ben fonksiyoner bu ligi nga fa su fekke ni sutural nga sa bop yalla d'accord na ak yow nit ndax xamna lu xew yalla mi la bind xamna ni bolé na la ak yo xamni do jup ba faw mënul nek jup ba faw nit mënuko su ko defé nak lamu wax ni inna rabbaka wasi'ul maghfira a illa an yushraka bi waye nak way yaghfiru ma duna zalik yalla dal xam nga ci mu bañ ki ni li yalla aramal du deug waru la haram koku dal amatul buntu bu mu jaar ndax dekk la nga ne yalla guerre jeexna contrat ba jeexna mom jambour la yalla jambour la waaw kini li yalla aramal waru ko wona aramal koku contrat ba jeexna xam nga ki yalla dako na kini ko ki kat yalla ya ko aramal waye momuma sama bop mang ko def diggal ma waaw koku d'accord nak mom waaw ndax contrat ba ngi fi betey waaw su ko defé dafa mel na dafa mel na ba tax ñi amé tariqa yi am coono bu doyna di bëgg nit ñi lu ñu def te mu wóor leen ni lii wuute nag bëgg-bëggu yàlla ñu am fu ñu jonkan won yàlla ni ko maa ko def de wante weddiwuma sak yàlla weddiwuma sa autorité ci sama kaw maa ngi la koy jéggalu bu ko defee nag ñi koy def dafa am lu leen di gaar moo di dañuy dal di def dañuy def l'intizam fi silki usaatil umma lu daw yaram la lu neex la lu yéeme la waaw moo di yàlla daf ci indi image bu doy waar yonent bi indi ci image bu doy waar moo di yàlla dafa sopp nit ba àndu ci ak sagom cofeel gi mu sopp nit mu sopp yonent yi ba àndu ci ak sagom yonent yi itam ki leen mujj te ameen leen seen cummikaay di défendre seen cause mu di Mohammed mu sopp ko ba àndu ci ak sagom te xeetu Mohammed dajeeg jamono boo xam ni mooy yàlla dafa xew yàlla itam ci kaw mandu war a recevoir ñëpp kenn ku ne mu seet la nga def ci yiw mu fay la ko la nga def ci musiba mu jëfante ko yow te loolu it su ko defee li ëpp ci xeetu Mohammed ñëpp safara la ñu jëm pour cofeelam ci nit ñi ak cofeelam ci yonent yi ak cofeelam ci Mohammed naka la koy maye mu jël li ëpp ci xeetu Mohammed di ko yóbbu safara su ko defee nag mu wut nag benn teewuwaay boo xam ni nee na dañuy fang ñi nga xam ne ñoo dàqoo na mooy ci xeetu Mohammed bu ñu ñëwee dañuy taxaw ni ko nooy mooy kati xeetu ki nga gën a sopp waxu nu ko ni nooy weddi kati xeet wi waaw
نحن عصاة الأمة المحمدية لن كي وقت ويدين كي وقت نكون نحن طغاة الأمة واو نيني وقت محمد بكيرو جينك مونيا بما ينياني يلا مماي مما انترفنير بابا نيمو يلتخنو نيمو يتخ شفاعتي لأهل الكبائر واو motax bo gisé soko waxé ana na mbok yu ci melni dara duñu ko jaral yonentiyé borom tariqa yit man nañ no upp ciir waye nak ni yit suñu kante lay ciofel ci yalla bindi ci ñun wax deug yalla ba tax na yit yalla duñu ko waxal lo xamni ku ko seet da ngay fokk ni dafa am lu no yaq mënul nek waaw koku mënul nek duñu wax mukk lo xamni ku ko seet da nga def ni dafa am lu no yaq ci walu yalla mënul nek waaw lolu mënul nek mawdo man na nu ëpp cheikh al khalifa man na nu ëpp cheikh al hadji umar man na nu ëpp cheikh ahmed tidiane nonu yonent bi nonu waye li nu tollol du nu gëna sopp yalla ñom mënul nek mënul nek waye itam dama ko ci jot ay lettre rek dafa melni dama juñu ni kon nak nit sañ na nan sangara sañ gis nga xamé lu baax gis nga itam bakkar yi ngeen fokk ni moy alak nit du lolu bakar bi nit di def ci bir negam lor ci bopam koku yalla digentem ak nit kan yalla bakar bi gëna graw ci mom moy bi ngay def ci pench ni lor wa pench koku moy deug deug ci bakar koku it fokk ñu xamé na xéetu bakar su ko défé mu mel na yow yaangi ci pench mi yay jitu ci jakk ji yay ci mujj yay jang kamil bi yay nodd yay seddel ndab ngenté waye fu nit xamé lu bon ca morom ma ya ko ko wax xamuloni yow kenn koku buñu pervé won sa bakkar ya timiri jundé nan kat ñu dem wacc la waaw dinañu duggaaje na nga taxaw ci buntu ba di xol mënul ñak da ngay xam moy guné namu tollu ci yalla waaw yalla ñi mu gëna ban moy ñi nga xam ni soppu nañu anta shi'al fahishatu fil ladina amanu waaw yalla ñi mu gëna ban ci alquran tuddu na leen neena moy ñi nga xam ni ci quartier bi fu fi nan kat ne xam nañu ko tuddu ko ak sen lammi fu fi njaalo kat nek xam nañu ko tuddu ko ak sen lammi fu secret keur nek xam nañu ko tuddu ko ci bench ma yalla neena ñoñu rek la amal affaire waaw lolu motax yarenti bi wax ni ma ngi len di xamal ne fexe ba rafetul fi jikko neena dana seeyal bakkar niki jant bu tang di seeyale doju neige innal hasanati yudhibna sayyi'at yalla ko wax ci alquran waaw innal hasanati yudhibna sayyi'at neena benn bu rafet ba nga ma defal benn bu ñaaw ba nga ma togn du ko meuna resister waaw benn bu ñaaw bi ma def rek dana contane ci benn bu rafet bi ma defal ba bele fatina ko bu yegg innal hasanati yudhibna sayyi'at waaw amna suma joge te ñu ni ma nga moylo nit ñi yalla dede waaw waaw neena lepp dagan na
les aram la attachement bi yalla am ci nit bëgg ben dialogue permanent nek seen digënté moko waral néna du lenen néna ki li la koy won moy nitu yalla yi li ñuy jëriñu ci téré yi dul téré sharia mo ëpp li ñuy jëriñu ci téré sharia cheikh wax na ko da ngay wax ni jangale kat yoon yi neena seen téré yi xusumaat rek ci ne kenn ku ci ne lim ne aram nak dagan na boko laaje lu tax du la ko wax waaw cheikh ko waxal bop ba bil kutubil fiqhiyyah illa al khusumaat wax na ko be tay ba tax lu ne wax nañ ko ko ci faat ñi ni traître la ñi ni dengamam dafa wedd yalla ñi ni cheikh lu ne wax nañ ko lu nekk wax nañ ko waaw dama bu ko defé dialogue bobu rek mo waral nangam dagan na nangam aram na ngay sét sa jamono lutax mu dagan lutax mu aram bolé ci ak sa personnalité ak sa dignité nak sék ko ak yalla ndax mo la jox personnalité bi mo la jox dignité bi waaw mu melni nak ci ni ñu dajé ñom ñepp ni bakaru jamano dina di soppi ku ngir jamano lepp dana aram ren te na moy aram ak na moy tangé bu deugene sokku ñu sétat ko lepp dana woyof ren te bu deugene fokk ñu tissel ko jamano ko waral ak ñi nga amal affaire tay bakaru loy jënd lek ko mu aram bakaru loy jënd nan ko mu aram amna bakkar yu ko gëna graw ndax jamano te modi fi mu ne nit ñi ag nañ ci yew ag ci ay gannaay fo xamni ki dara dul metiem ludul gital xol yi bakara mënu ko mënu yam ak benen bakara ndax bis bu nit ñi fël ko aduna tukki ndax bare pexé waaw ndax bare pexé ba tax na so setlo li yalla wax ci alquran ni nit ñi mu ci gëna méré moy ñi nga xamni jekk nañu ci biti waye deggunu jamono waaw jekk nañu ci biti waye deggunu jamono ñak degg jamono nak da fay dakk personnalité te yalla nak kep ko xamni ñak degg jamono taxna sa personnalité nekatul ci yow neena yaak bant yi la yemalé wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة موكو وخال بوبام تي القران سوكو ديفي نا مو ملنا دينا كو فارال دي واخ ديغ جامانو نيتي غنا لارو ديفنا ني موي سيرين سي da lolou cheikh alhaj omar cede nako cheikh alhaj malik cede nako cheikh alkhalifa cede nako biko cheikh alhaj omar cede modi dañu fet limu ray ci julit ak limu ray ci yefe ñu nek ben dan la wax ni ñom ñu yéme lañu kenn xamul yar yi ñu am fuñu ko jëlé
seen dégg jamono ak seen dégg njàng lu yéemele Cheikh Alhaji Omar Fouti ku yéemele waaw ku yéemele ci doomu nit ku ñuul dëkk fii ci Sénégal dem jëli wert sukk ci kanamu Seyyid Mohamadul Ghali mu may ko werd moom Cheikh Alhaji Omar ka ko may werd bu gisee Cheikh dana lox ba du ànd ak sagom bu demee kër Cheikh dàllam du dugg ci biir kër gi bu teegee ci xadara bu jigéen pencum Cheikh du addu kooka may Cheikh Alhaji Omar wérd Cheikh Alhaji Omar dëkk ci Sénégal di nit ku ñuul taalif taalifam ba mu àgg ñu jël taalif ba boole ko ak taalif bi Cheikh gën a fonk ci taalifam yi mool ko ndax ni ñu niro lii lu yéeme la waaw Cheikh Alhaji Omar boobu le àgg na ci xam nit ñi ñoom su gisee ñu naan wëli yu ku mu gis xam sa baatin gis nga ñoom dafa am benn xam-xamu psychologie bu ñu am bu nga xam ni jéggi na ndayo xam àdduna ak xam nit ñi xam seeni réaction bokkuñu seen muy ñëw rek atte nañu ko am fu ñu ko teg loolu moo tax seen xajoo ma daan na jàpp lu jullit rek ñu rey ko ngir xam ni dundam la moo yàq ci l'islam dund fukki junni yéeféer du ko yàq waaw yee gis ku ñëw tàmbale fële ca buntu ba di raam wut si ko bu ko xoolee rek xam mooy kat ñëw ba ci kanamam jox ko loxo ni ko yàlla lafi yàlla bàyyi nangam nangam raam dellu ca gannaaw di déyanteeg nit rek mu dal di xam la moo déyanteeg kooka xam ni ci kawam la ñu nekk waaw ci xam ne nit ñi rek ak seen réaction bu ko nuyee bu xoolee sa bët rek jeex na ci moom waaw bu ko defee booy dégg booy déyaate rek mu dal di indi baytam ba waaw matxun wa dhammun fi maqamin waxidin min waxidin li waxidin ajabaani seetal loolu bu ko defee su ko waxee ca kaw rek fekk yaa ngi déyaate nga bàyyi déyaate ba xam nga ni xam na li nga wax lan la wax ni dal di tagg léegi ŋàññi léegi ci benn barab bi te kenn nit ki nee na maa ngi yéemu ci ñaari kéemaan yooyu le waaw Cheikh Alhaji Omar moo ko wax matxun wa dhammun fi maqamin waxidin min waxidin li waxidin ajabaani waaw ba tax na ñoom ci seen wàllu bopp xam nañu jamono xamin boo xam ne duñ ci weddi seen bopp weddi sa bopp mi ngi ci réere jamono tax àdduna rek teelaa nelaw àdduna rek moo la teen nelaw ak sa kaala sa coow àdduna rek moo la teen nelaw yow xam nga ko waaye amuloo courage wut àdduna ji ni ko ko ñuy wut àdduna wute waaw nga tarde ca àdduna ja ba mu def ci yow naqar wu nga xam ni foo toll yaa ngi ci kaw nit ñi kooku ñoom mucc nañu loolu moo tax ma ni bu leen kenn waxati ni ñoom ay sëriñ lañu ñoom ay prince yi diine lañu waaw waaw ay prince yi diine lañu Cheikh Alhaji Omar Cheikh Ahmed Tijani Cheikh Alhaji Malick Cheikh Al-Khalifa duñu sëriñ ay prince yi diine lañu parce que ki dégg jamono kay am courage fekk jamono ki léggay génn nga ci
ci ne pa ko serigne serigne amul courage lolou amuko takat aduna la ten nelaw xam nga ko ñepp xam nañu ko wa mo la ten nelaw motax cheikh jindi nako lepp nako ben image bu amul morom wadi neena ñaar ne dañu bokk dara bañu gënné ci dara ji ki dem ci ndakaru tecc ki dem ci gannaaw sanci pour tecc da ku ci nek la nga jang ni ci seppel ñu dem ci adema dema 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 dem de benn bis tecc gannaaw sanci pour yenn benn talibem diko demal ci ka ca ndakaru ni ko nama ñaanal yalla waji genn jaxle lol beñu ndakaru dem ci keur te ñu ko yenn fekk mu tabax fa benn palais bo xamni tapiyo rek do ci ñeme yi moniko muy laajte ñu naan ko tey ëllëg dafa jàpp ak dafa dem fii mu toog rek ba ñu indi ko mu dindi lettre bi jox ko ni ko suma sëriñ nee na nga ñaanal ko nee na yéen a bokkoon daara mu ni ko waaw mu ni ko nee ko danaa ko ñaanal waaye su bëggee ñaan gi nangu bëgg addunaam gi mu bëgg adduna na ko faxas ci xolam talibé bi génn jaaxle lool dama dem ba ca kaw ga fekk sa sëriñam mu ne ko man kat wax na ko waaye nee na bëgg adduna gi nga bëgg adduna na nga ko génne sa xol mu ne ko wax na dëgg moom yàlla daf ko jox adduna mu teg ko ci gannaaw loxoom toll wu ko fen man nag jotuma ci moomate nelaw waaw loolu cheikh a ngi koy def pour nit ñi mi ngi koy wax pour nit ñi war a xam ne jamono moom la ñuy wax aljismu fi lxanut walqalbu fi lmalakut waaw la waa ja demoon ci benn boutique xool nii rek seen benn nitu yàlla buy jënd yëfa gën rafet yëpp mu di ko jënd naka la seen ñeenti bët yi daje ci wàllu psychologie boobu ma leen di wax rek mu xam ne rek kii ni mu ko xoolee weddi na ko mu wax ko baat bu gàtt nag ni ko sama yarama nekk ci boutique bi wante sama xola nga ca yàlla mu ni nag bugu cër la boo xam ni du ku jóg rek man ko am su ko defee mu dellu ca le Cheikh Alhaj Malick waxoon ci jamono yi moo firi ji alquran ca ndar dégg naa ci Serigne Aliou Ngueye mu ni ma chemise Allah ji yile ngeen ngi sol ci seen maam laa ko jëkk a gise ba muy dem ci prime ndar ma ñawlu na ci juróom benn fukk nee na ma ay waxande lañu ko def diggante cawali baxa manto bu rafet chemise Allah ji nee na ma lan ca ñawlu nee na ci ay waxande lañu ko def nee na ñu ne ko góor gi lii nag mu ni dama fas yéene bés bu nekk ak sañseem waaw waaw ba piri mi jeex ah nee na su dee fil ba jël baaraamam teg ko ci kayit nee na doo bëgg mu teggi ko mukk ndax yànj nee na ñu dem ndar nee na mu tàmbali prima kenn mësul gis primu mel noonu am naa ca maam joo xam ni nee na ma man
da mama ma may wër ci ta sañ ci rek tax ma djeblu ci mom awaw nena man ko gis mu def bop neen sol baxa turki ba mubma rejel tamba sembe bu ben baram yile ba xamni ñu ko su ba tabarkal ne mu teggo ko sol karbat yile ena ma ngi top ci gannaaw ne karbat ya nge ca tax rek ena waye da no add ci keur ge rek ma ñaan ko wert ba mo tax ñom dinu serigne kesse kesse ñom dal ay prince lañu ci walu l'islam yalla leen ko defal su ko defé lolu ñom xamal nañ ko seen bop ta xam nañu ni doomu adama bu nek khalifatullah la fil ard ha xana ka ko bañe deg kay ñakal bop bopam fayda waye kenn ku ne ci ñun khalifatullah la fil ard rol ba war ci mom bu ko joué rek lolu feen ba taxna doma dama ci kaw suuf sang la bu cang ga dikul ci mom la wante du ci yalla yalla takal la ko lepp lo xamni man na deugal cang ga rek jox na ko lolu motax amna ben way kat bu ñoo wax ahmad shawqi neena ku setlu ni la alquran wax laysa kamithlihi shay'un boba dara amul boba dara amul yalla xol bopam ci beutu bopam ci ludul setu ba gis nam namu mel mu ne kenn melul ni man kenn melul ni man dojule mo waral yi mu bind ngir ñu mën a seede ni kenn melul ni moom te ñooñu mu bind nag ka mu ca xaw def nawle du def kenn nawle waaye ka mu ca samp te ni moom la am moom la taxawal mooy nit fekke nañu xalaat ba ñu wax ci seen lammiñ ni l'islam li ko tardel moo di gouvernement pays musulman yi ña di chef ya dañu nanguwul dimbale l'islam ñii ni déedée borom xam-xam yi ci pays l'islam yi ñoo nangu wala def effort pour dimbale l'islam ma wax leen ni yéen dal ay simpliste ngeen ndax problème bi ëpp na solo ni ngeen ko wax filip yéen a ngi jooyal muhammad te moom jooyalul boppam bu leen jàpp ni échégu musulman yi échégu muhammad la échégu musulman yi du échégu muhammad ndax fu mission bu réussir amee rek pour que Mohamed a ngi ci lu tax parce que moo jëkk woote moo jëkk na jëkk reconnaitre bi alami yëki kalimati lxaq ya ahl alkitab taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum yonent bi moo jëkk nangu ni ndikki dëgg benn xeet moomuko benn dëgg benn diine moomuko kon nag duma wetti yahud duma wetti nasaraan dinaa leen woo baat bi nga xam ni dañu ko war universalise ñu àndandoo universalise ko bala ñoo jamono raw looloo tax mu woo leen ci alquran moom la ñuy wax congrès triparti am na benn docteur Reykal talif na ci congrès triparti bi yonent bi woote woon ci madina benn téere indi wu ko dañ ka fàtte dañ ka fàtte te invité na yahud yi invité chrétien yi pour ñu bokk kalimatul xaq
ndax benn xeet moomu ko, benn diine moomu ko. Waaw, mu ni leen nag ixtilaafu tajaarub yi ak alwaan yeeg alsun yi, kooku nag ak ni nit ñi séddalikoo ila umamin wa shuub lam yakun illa li taxliidi mabdai taaruf. Waaw, inna xalaqnaakum inna akramakum inda allahi atqaakum. Xam xaddul wiqaaya lañu wax, xaddul wiqaaya lañu wax. Inna akramakum inda allahi atqaakum taxoon na kuy génne sa buntu néeg jëm ci jàkk bi da ngay boole say cati mbubbu dengamam sëgg xool ci suuf ngir ñu ni da nga ragal yàlla. Waaw, Umar ibn al-Khattab ma xam ni dafa yàq tulak ñoom, moo di kenn ku nekk ngay jooy ci sa téere l'islam a defoon lii, moo defoon lii, bu nu daje woon defaat lii, dellu cosaan lu nekk nanu meloon, lu def lii nu defalaat. Kooku réere jamono la, cosaan dem na, li fi dese fi des, kenn ku ne sa jom moo lay àggale fa nga war a àgg, jooy ko du tax mu dellu si. Waaw, kooku duñ ci d' accord ak ñoom, te yàlla itam bu xamoon ni lii dafa yàq yàllaam du ko bàyyi mu am. Yàlla dara du yàq yàllaam, lu nar a yàq yàllaam du ko bàyyi mu am, ëpp na ko. Waaw, kon nag loo gis rek jéem ko interprété neneen, waaye taxaw naan yàlla nee na moom kay yéeféer yi kay ñoo nekk ci àjjana nuñ jullit yi ci safara la ñuy ne ci àdduna ba ba ñuy dee dem àljanna nangam nangam. Gis nga yile yile ñàkk dégg la, ñàkk dégg la. Waaw, yooyu la ñàkk dégg la. Da nga defe ni nag loolu rek mën na nekk, mën na nekk nga ni yàlla nee na tubaab yi àdduna seen àjjana lay doon, nun nag nun jullit yi àdduna sunu safara lay doon. Ni kooku ñàkk xam la, kooku itam nag ñàkk xam la fu ñu ko teg. Kooku caalit koo amul foo ko teg nga wala ñu wax ni waaw yàlla wax na ci alquran ni yaalamoona zahiran min alxayaati dunia, nee na tubaab yi seen xam-xam yi yépp xam-xamu biti la waaye baatin bi xamalu leen ko. Est ce que yow yàlla xamal na la baatin? Gis nga nax sa bopp baaxul, ndax sa bopp baaxul. Yow koy góorgóorlu ci biti yi ba ba ngaa yëg ci sa bopp baatin rek. Waaw, ba tax na wax naa leen ni yonent bi wax na bu wér ni yàlla dana dem ba ñàkk ci jullit yiy woote ni ñoo ragal di mogg moggulu ku ko taxawul diineem ji. Nee na bu keroogee dana fekk Samba Boy boo xam ne man nga dajeeg moom ci boutique bi mu jënd buteelu alcoolam, yàlla dana ko dooleel ba mu taxawul ko diineem ji. Loolu ñëw na, ndax tey lu nu soxla danuy wuti ñu nu ca dimbali, ndax jaaru nu yàlla fan ko war a jaar. Mu taxaw di nu seetaan lu ñeneen deful doo ci jot. Man nga yuuxu fii nag naan yàlla biti rek la leen xamal biir bi xamuñu ko, nun ci sunu safara la ne du faj li xew. Waaw, li xew daal faj ko jaar yàlla fa nga ko war a jaare rek lay doon. Waaw, it nax sa bopp bokkul, ndax mbokk ma ba mu ñëwee te wóolee di ko ilimaan jëm. Ah, ndax li ilimaan ji nit ku ñuul moom muy nit ku weex, ilimaan ji julli mu ni moom di topp ci gannaaw, ilimaan ji julli ba noppi ñu dem ci kër gi ilimaan ji rek di xam. Waaw, commencé waaj ji mu ne nañ ko may ci waaj ji mu ni ko mukk. Waaw waaw, mukk ci àdduna. Xam loo ni ku julliwul sama julli sama ren di warul la doy.
baye fekene nax sa bop baxul mata waxna len ko ni len dal inde len nenen parce que koku doxul yoxu filé dem ca kaaba ga di yoxu yalla ngi lay ñaan ci sa tedd nga yonenti bi nga alak al istimar deng nga alak a'wamul istimar deng ci di loxal sa baat jano kaaba ga yalla nga ray colonialiste ni deng maam le colonialisme li mu def ak neo colonialisme yi yile du tax yalla jup ci betana la amna ci ay laaji laaj yo xamni ena balano jeexal tellu ci nena dal dafa melni lolu du tax yalla itam sotul yef yi nena yef yi dal jema am xel la nako cheikh alhaj malik waxe won ndax itam amna ci yonenti ku ñuy wax isa ibn maryam masna jaxle ci lu deme ni am ci jamanom te modi li ibrahim indi won musa indi ko dem na ba dalalatul xelu nit ñi mu doon dundal te nag diine bu dalalatul sa xel rek dootoo ko mat talibi man nga nekk ci jàkk ji nit ñiy sow ngay sowano mais bu sa xel dalul doo mat talibi diine ji la nga def yëpp korowe la waaw mais nekkatuloo talibi diine ji loolu dafa daloon Isa ibn Maryam ci jamonoom dem na ba xam ni li Ibrahim indi woon dalalatul xelu nit ndax nit ñi soppeeku nañu ba mu ëpp li Moussa indi woon dalalatul xelu nit ñi dafa mujj indi mabda al xub ca la taxaw ba xaw taxawal yàlla taxawaayu yàlla niket du monstre bu nga xam ni dafa war a jàpp nit ñi rek écraser leen espèce su bàyyi la ña ko déggul dem nañ ci ba xaw Bakar te fekk na mabda al xub rek lay saxal dafa bëgg nit ñi bañ a jàppe yàlla monstre bu nga xam ni ni buur yi yenuloo nit ñu baax ñi ay xeer di leen ceene di leen doon ay karawaas te yooya jamono mu bëgg génn ci diine principe bu tax nit ñi xam ni yàlla mi moom espèce su bàyyi la mais am na ñu déggul waxin wa ba tax na jamono dafay àgg fu nga xam ni itam fokk nga seet ne diine di jëriñoo nit ñi nit ñi jëriñoo diine te rëq-rëq du am lool rek la def ba tax na nit ñi nga xam ni ñoo di ilimaan yu mag yi def fariqa yi ñoom itam xàmme nañu ko xàmme goo xam ni soo gisee ni ñu tërale ko noonu te it lu jafee xàmme la xam nga ki nga xam ni dafa ñëw yàlla wax li mu wax ci jullit wax ni ku naan sàngara alku nga wax ni ku njaaloo alku nga ci bakkaar yi nga xam ni ñoo gën a tuuti maanaam sàngara ak njaalo ci bakkaar yi gën a tuuti la bokk mu teg ca yu mag ya nag ni ki kañaa nag mbañee nag ya ca topp waaw yonent bi xam nga am na xadis yu mu waxe nii ku naan sàngara su ëllëgee
di wax nañu la metti tele dañu jël ñaka safara sen nalit yi ci sen biir buñu ko genné yo lañ ko jox nga nan ko nangam nangam gis nga yoyu yonenti be ko wax mais mission yonenti bi mo upp lool fofu le nit ñu dul xamné gis nga arab yi bañon nañu sangara bañin bu nga xamni ndax dawuñu ko defé mukk ci biir nek ci pench lañu ko daan def té chaque fois ko ñu def ko ci pench bi ba lañu fa joggé xex té xex yoyu nak daan nañ ko ci denc muy mag ba jur noné té nak yalla comme bakari yépp wax nañu ni bakari yi buñu leen rangalé ba ci gëna tuuti di nit ku tedd neem néna ba ci gëna mag moy nonu nit wala nga bañ ko waaw bakari ya ñu rangalé nit tedd neema ci gëna tuuti de ba ci gëna mag moy nga nonu nit wala nga bañ ko patane yonenti bi budé wax ak arab yi di leen tital ndax seen ciow la ca koñ yaak yépp bu mu tax nga réré mission mission mo di aljana ak safara yonenti bi amna ci benen conception bu ëpp doole ni mu ko waxe mom waye ni mu doon waxal lool lañu laaj te cheikh hadj malik wax nako mom itam conception bobu amna ko rabi'at al adawiyya li muy nek nek jigen wax nako bas na poser problème bi te jigen la jankal jankal wax na ni problème safara dal war nañ ko sétat ndax yak na pass passu nit ñep te koku nak nitu yalla yit d'accordon nañ ci ba mu défé exposé lañ ci d'accord ak mom ndax daf leen ni nak dema dem nak ba yalla ni mu foré ci suñu biir pass pass mu dugg ko bok ak safara ki li itam nak du wax ba kon nak nañu fexé ba dindi safara mu bañati exister ne ki leen ñep d'accord nañ ci ak mom cheikh hadj malik mu jone ci d'accord ak mom wax nako bi mo fi dal quran bu ñu ne fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariq masfufa wa zarabiyyun mabsuta al quran nako xene na aljana ay lal yi ñu defar lal ko fa nek nangam ay mer yo xamni da nga tan nan nangam ne cheikh al hadj malik di len nak bu fekke ni yalla nak di ñu sonnal ci di ñu former di ñu éduquer yobbu wu ñu luddul fo am ay lal ak mer ki le nak nañu baye ñu tok ci aduna ben yo parce que nak amna ci aduna bu fekke nok mom fofu rek lañu jëm kay bu ne yabo tambali ci becc be taxna ñom xam nañu lu xew te ñu neub nak neub bi modi xam nañ ni bepp julit legi bo xeye bala ngon di nga bakkar téméri bakkar di nga bakkar bakkaru ding di nga bakkar bakkaru gis di nga bakkar bakkaru tudd ñom xam nañu ko té li yalla wax ni bakkar yoyu ku ko def genn na ci ñom benn bu ci ne tax na mu genn ci nit té julli ci tay bis bu ne julli def ci lu ma témer ki le nak naka lañ ko atté sokku ñu sétat diini ji nak buñu ko sétatul nak musibe dafa am lolo tax ñom amna benn étape buñu jotté def bo démé ci tariqa yeb amna ci tax bo démé ci tariqa sayyid abdul qadir al jilani amna salatu ala nabi bo xamni ku ci dugg ñu ni la boko défé benn yoon taxé nga yaak sa njabot lu waral lool ana lu ko waral fekk ko xamni becc bu ne mu moy téméri ya nga jox ko benn salatu ni ko boko défé taxé nga yaak sa njabot lu ko waral mi ki li xam jamono la ak dalal xelu ki nga waxal han te lolou it ci walu tijani ñu ko def ci salatul fatih ala marratun minha min an-nari fidyatun cheikh al hadj malik ko wax ben yoon bi rek doy pour nga am aljanna ba te dem waxati ni bul wolu pexum yalla nangam gis nga
dégg nañu jamono. Te it seen jëf ngay seet ak seen dégg jamono moo ëpp doole. Ndax itam Cheikh Alhaj Malick wax na la aya ayuha albani mahal diyafati alam ta'laman anna aljala'a qaribu. Ki defar lu plam di tabax këram kooku la mawdoon ni ko xamuloon ni xanaa xamuloon ni ca bàmmeel ya nga jëm. Et pourtant ndar mawdo ci ñi jëkk am taaxu kaw ci ndar la bokk ah xanaa boog appliqué wul bayti bi ci kawam mais appliqué na ko ci kawam kii besoin la kii besoin la loolu nga dul xàmme nag su ko defee soo amul carte lu tabax ko romb rek jàngal ko bayti bi waaw waaw xam nga ni bopp yàlla aramalul pour dàq nit ñi aramalul pour teqale nit ñi contrat la bu mu am digganteem ak nit contrat bu nga xam ni nag boo ko accepté wul volontairement d' accord ci boo jàppee ni dañ la ko imposé rek d' accord ci looloo tax waxuma jëfi siyaasa yi ma jëfi jaamu yi sax bi mu ci gën a fonk te moo di julli nee na boo ko jàppe wul moyen boo di defee méditation pour mën a jot ci jikko du la dimbale nee na bàll na la ko waaw tànk du loolu ci yow bàll na la ko waaw ndax inna salata tanha anil fahshaai wal munkar nee na bu dul loolu ci yow bàll na la ko tanha anil fahshaai kullu salatihim illa fa kullu salatihim fahshaau ana lu gën a garaaw mais lan la julli symbolisé lan la symbolisé ci kanamu julli moo di dund biir ak dund biti dund biti bi ñu nit di def lu am njëriñ rek mi ngi ci julli nit war na bu taxawee muy taxawaay buy jur njëriñ ci dund war na bu sëggee muy sëggaay bu am njëriñ ci dund benn muy bay wala muy bale wala muy lal wala muy liggéey lu jëriñ nit waaw bu toogee noonu lu nit def rek war na fekk njëriñ a ca jub kon nag li nit war a yëngoo mu jëriñ yëpp indi nañ ko ci biir julli mu nekk symbole pour dundam kooku nag su la joxul occasion nga war a méditer xam yaay kan xam nit yàlla bu dee yàlla it yooyu nit ngeen def seen contrat siqu ko muy borom ngay jàmbu nga xam ni dox na la dignité bi ci waat moom la yàlla wax ni fekk àggulo foofu ci xalaat bàll na la sa julli waaw bàll na la ko ndax du jur dara bu dul jur dara bàll na la ko ndax xolam nag bonewul noonu waaw te mu di la sonnal la dul jariñoo yàlla xolam bonewul noonu waaw loolu moo tax mu indi ko ci beneen image diggante al hakim wal hakim waaw ki ñu teg mu doxalal loi bi wàllam ak ki ñu teg mu dégg jamono ñoom ñaar duñu d' accord mukk mu indi ko ci image bu nga xam ni diggante Moussa ibnu Imran yonent la ak Khadir la ko indi ndax Moussa ibnu Imran yàlla ay table la ko jox ko ci li ngeen di wax les 10 commandements
be tabal yoyu walu hukm la du walu hikma motax ba mu bakko yalla ni ko nak dama la jappé parental motax ma jox lako amna ñoo xamni xamna ni mbeut nañ ñor nañu hikma la len jox yow hukm la la jox nangam aram na nangam dagan mu ne ko kokku pour xali yu tuti yi le ba yow xalel nga ci man mu ne ko naka lay def ba mat parental mu ne ko demal ci khabir mu jangal la hikma la tax mu ñew and ak khabir ñu def sen voyage ba nangam dagan na nangam aram na kokku pour ñi soga tambali la waye ñi ñor bir hikma la len di jox motax pour na khabir won ko lul hikma ñu fekk doomu jamm rek bu ñu xamul ku ko jur khabir ter ko rey Moussa ni ko def nga musiba rey nit kat haram na ni ko gis nga da la tax yalla bolé ma ñu xamagulo dara mune ko ngane mune ko xamulo dara ki ma rey way juram dañu ñaan pour mu dekk ak ñom ci aljana ba yalla nangu na ñaan nga waye comme bu amé bu démé ba nek majeur dana def bakkar yu tax ñu condamné ko pour toujours yalla ni nako rey légui bala nek majeur mais koku mo firi hikma hikma moy lu ñew xamulo lan la tawar na dox tar na dox watax jangkatu hikma jangkatu hukm man na bañ muñ waye jangkatu hikma fop mu muñ waaw fop mu muñ da lo tax nak khabir ne ko alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra man hakim la bo andek man fop nga sali waaw bo muñu lan jang mi duwe nak li mo gëna tuti ci lima fas yene def waaw ena ba taxna alam aqul laka yen ne ko jang alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabra xam nga ni yen ñi jang grammaireu arab bo daqé ak batu lan daqé wulo lam daqé wulo la xana lan nga daqé la nga daq du am mukk du amati mukk alam aqul laka innaka lan tastati'a abadan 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 képp kuy jàng xikma doo mën a muñ mukk ndax xikma dàq lem moo dàq suukar moo dàq sàngara te du jeex mukk comme du jeex mukk sëb muñ du am ci àdduna mukk waaw loola tax loola tax ñu ko lan tastati'a ma'i sabra wante nag almaiya almaiya bayna bni imran wal khadir ñun ñëpp bokk nañ ci kenn ku ne yaa ko moom ci sa jamono waaw kenn ku ne yaa ko moom ci sa jamono ndax Moussa Khabir def ni Moussa ba ñu génn waxoon naa la ni doo mën a muñ doo atte na muñ mukk fekk ngay ànd ak man doo atte na muñ mukk ndax xikma moo mel noonu mais ànd ak man gamu ko wax moom rek moomatu ko léegi ñun ñëpp moom nañu ko ci sunu jamono ku nekk yaa xam xakim ba ngaa àndal ñun ñëpp ko bopp moom rek moomu ko loolu it moo tax ñi Cheikh Alhaj Malik tudde xulaatul mutasawwifa ñi nga xam ni dañuy exagéré ci wàllu gëm yàlla ba bëgg delloo nit ñi cosaan neena mi ngi laa xamal ni jamono bii du nangu kenn dellu cosaan waaw
ndax neena yarenti bi tel nako wax julit wax len ni ni mu mel ci sama ndjel ben mu jup jamono ku ko beug wut da nga togn sa bop walay won ni jamono ci loxo yalla la nek lu mu ci doxal rek lolu mo man dox su ko defé motax ñu bëgg ko xamni xolam ak xam xamam ak experienceam mën na ci yobale nit ñi mu yobale len di len wax yiw te du len tanc ci seeni ayib du len bundu xatal koku le borom tariqa yi mujj d'accord ni lay am ci jamono lolu mom le cheikh alhadj malik wax ni te du wote du bukere waye xamna ne nit deme ci yalla xamna jamono ni mu deme ci yalla limu wax ni xamulen ni yeen ñep fexe ngeen dem aljanna mo ci nan ndox nan ci ndox mi la yamale ko ko tut bu kere dama xamni yalla nit ñi rek la sopp xamni nit ñi luñu ayib ayib yalla rek lañu am fofu la deug wax ko su ko defé alquran ci bopam لمن ضل لي حاسبا أتدري على من أزاد الأدب بنيك ألا قل لمن ضل لي حاسبا أتدري على من أزاد الأدب أتأتى على الله في فعله لأنك لم ترض لي ما وهب وكان جزاؤك أن زادني وسد عليك وجوه الظلم dana waxal ci ma añane ni ko ndax xamna ci muy xexal ki ma jox lay xexal waaw ndax kontanul ci limu ma jox wax ko ni ko yit dana ko fay limu koy fay du ko yobbu safar du ko door daf koy bayyi lim ma añane def bu ne ma am ci fukkam rek تي مولى الشيخ الحاج مالك وخ كبر الى الحسناء قل من وجهها ت نمكو سيتي ني برات حسناء لن نون سنتي والله مو خم بوبا ما كي بوكم واو كبرائر الحسناء قلنا لوجهها حسدا وبغيا انه لذميم كنكوكو ويكتو عرب بواخي موضة ديكو فرز دي اندي ديكو سيتي ادي واخني نمبرات حسناء خمجا دني واخني وجي جونغما جمي نمدو سلو مك وين لولو وجي جونغما ki minam du selaw mukk boko fekk rek ma nga ton nan waaw mom kay def mo fu cheytane mom kay fit moko wax dana wujju jongo ma gem minam du selaw mukk boko fekk rek awam ni jekey ji dafa ñak fay def mom de mom dafa japp ci bakkan bi di ñodde rek nangam nangam nek na yoy yeb dara irul hasna rek waaw yal hajj malik neena bañu demé ni kon nañu xex tubab yi